إنني أثني على خير منأمي ولا أستكي للخلق من فخد أن أمي ألا إنني أثني على خير منأمي ألا إنني أثني على خير منحمي ولا أستكي للخلق من فخد أن أمي ألا إنني أثني على غير منهم ولا أستكي للخلق من فقد أنهم فمن ظنني في قلبتي ذات تسللين إلى خير مخن وازن فهو قد أمي لو أتكيل فيه وفقري وقربتي وأرجو رجويها إلى الخير منحني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziar fu ngeen ba di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Amadul Basir suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba dim namm ci liggéeyu borom Tuuba bi yëpp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko mun taalibe yi الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرح بهذه الأمداء وبشر بها وجميع أحبائه صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين عطاب للمملك الأودان باغنا ظني من الشيطان عتاب للمملك الأودان باغنا ظني من الشيطان عتاب للمملك الأودان noonu la ñuy siyaaree bu baax ak di ñaanal Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou waaye di ñaanal mbooleem ahlu xasida gépp فدامت سمات الفتاو للمصطفى سمات المفتاح بان لكل من له سلاو أن امتدى المنتخى فلاو آيات ومدى وكتب من أوها إليه البرايا والزمن نبينا المايما كل mbokk yi bu ngeen gisee fii nu nekk tey ñu ngi ci jaalibatu maraaxib di bërëbu xasaayid yi nga xam ne moom la ñuy waajalee di ko waajalee màggalu xasaayid yi te Serigne Amsatou Mbacké nekk ca bopp ba ñu war koo amal le 7 décembre 2024 bu ngeen gisee nag mbokk yi tey mbooleem comité bi ci njiital Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Say moom Serigne Chouaïbou ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak mbooleem comité bi yëpp tey jii di altine ñaar fukki fan ak juróom ci weeru novembre ñu wàcc ci terrain bi nag ak ci kër xaside gi ak mbooleem li ko wër ngir waajtaay wi nga xam ne moom la ñu war a amal muy waajtaayu màggalu ko xaside yi bu ngeen gisee nag mbokk yi booba ba tey ci tàkkusaan jotee kilifa yi ñëw nañ ànd koog mbooleem ku di technicien moo xam technicien sonorisation technicien écran géant ba ci technicien électricité ñoom ñëpp daje nañ fi ngir def li nga xam ne mooy sur le terrain ngir mën a xool ndaka la ñuy installé lépp bu ngeen gisee alentour bi yëpp mooy kër xaside gi nga xam ne fi lañ war a def góor yàlla yi fi lañ war a nekk ñaari mbaar nekk fi muy mbaarum Serigne Massamba ak mbaarum Cheikh Abdoul Ahad ak wet gële nga xam ne mooy mbaarum Soxna Aïssatou Mbacké Gaawaan ci biir kër gi nag danañ fi def ay bâche 1000 mètres ci lu toll ci juróom-ñaari 1000 mètres wala juróom-benn yoo xam ne war nañ koo installé ci biir kër gi boole ko mbaar yi fi nekkoon te foofu yëpp war a am li nga xam ne mooy ci liggéey bi bu ñu génnee ci biti nag ci fi nga xam ne mooy wetu sowwu gi danañ gis foofu tamit bayal bu yaatu boo xam ne incha allahu rabbi foofu ñu war fa baas lu toll ci ñeenti baas yi 1000 mètres yi ak yeneen baas yoo xam ne dina ci topp bu ngeen ñëwee ci wet gi nga xam ne nag mooy wetu ndey jooru këru xasaayid yi di ngeen gis foofu tamit bayal bu yaatu boo xam ne fi lañ waajal waañ yi nga xam ne fi la ñuy defee li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi yëpp
ci loolu nag mbokk yi bu ngeen gisee tali bi nga xam ne moo bàyyikoo ci tëri route de Belel bi ñëw ba ci kër xasida gi foofu nag mbooleem police gendarme danañ ko lijjanti ba circulation bi nga xam ne mooy dem ak dikkub oto yi nga xam ne am nañ fi accès benn du ci am jafe-jafe ak fi nga xam ne mooy oto yi kilifa yi mën a yegg si ba ci biir ak oto yi nga xam ne ñoom ñoo war a yor liggéey bi kon loolu mooy taxawaay bi nga xam ne am na tey fii ci Jaalibatu Maraaxib ci njiital Serigne Abo Mbacké ñu gis noonu mbooleem comité bi yëpp ñëw nañ teew ak commission bu mu ci mën di doon ci biir comité bi ñu teew ngir def liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey bi mujj ci réglage yi ngir fas yéene xam lenn lu ci nekk bâche fan la war a tege sonorisation fan la war a yegg si écran géant fan la war a yegg ak mbooleem lu aju ci yooyu yëpp min rabbi bi rabbi fan xaada hibadati liman mafutuna waxaadani bil muntaqal mutuna rasuluna ahmadu xad ara bi rabbi kulliya fasdara lil xaadaman xaadat fi liyal ikam بالمنتقى الذي أجلوا لكم سبحان من فضل خير مرسلي أحمدنا على جميع رسله أبى الإله كون سيد الورى مثل الورى وقتدى ونورا سلام ربنا والصلاة على الذي لانت به القلاد سلام ربنا والصلاة على الذي لانت به القلاد فاز الظلام والمداد والجسد بخدمة لمن كفاني منست يسر لله بخدمة المكين كل في راد كن فيكون واجهني الجميل بالبشارة بخدمة المختار في اللسان صلاة في الأرض العظيم والسلام على النبي المنتقى الماء الملام كنت بربي مع الماء سنين عبادة صاب مع اللنين قبل لي ربي ما تقدم وما تأخر بماء قدما تاب علي توبة قد قتلت ربي وعيوبي بالنبي بل قتلت سكرت على النبي معتسام incha allahu rabbi kon mbokk yi naan yu yaatu yi ngeen gis lépp ngir màggal bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu ko xasaayid yi fii ci Jaalibatu Maraaxib ci mboolem ahlu xasida yëpp waaye ci njiital Serigne Amsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou ginnaaw bi nu àndee kilifa yi nag ba wër kër gi fépp fu dal war a nekk fu baas war a nekk fu kaabul war a yegg lépp nag ginnaaw bi tombeek timis di bëgg a jot ci lañ daal di dugg nag ci biir kër gi nga xam ne mooy kër Serigne bi di daara ji nga xam ne foofu it danañ ko baas ci wette yëpp ba ca sowu ba ca wetu keesu Fawzayni lépp danañ ko amal ay bâche ngir lépp ngir gan yi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw rek te bis bi rek tax خلب للعيان مكر المجتبى وليقود بالردى ما اجتبى ذب الإله بنبي درى إلى سواي خايدا للبرى تابت حياتي بالنبي المنتقى وغاد لما وتوسو التقى نويت شكر مالك يا النبي رحمة كل أخرم وأجنبي غاد لي الإله ما بذات كوني عبد الخديم والستار رليت من جاد لي بكوني عبدا الله خديم غير الكون واجاني القرآن بالحلاوة وخاتني خير التلاوة حديث خير الخلق أنيس بعد كتاب من هو الأنيس جادني الواب بالتناجي وهو تعالى خير من يناجي حويت في القرآن سرا وجبا ألا يزال برا متجبا أدلو كتاب راديا هنسل رديان يما يتسلسل أدلو كتاب راديا هنسل رديان يما يتسلسل زلال سيدنا محمد مسلما عليه خير سمد جاد لي الجامع بالمنافع مستغنيا به عن المضافي ما ويا بمن أمان النفاق بالمنتقى الذي جميع الخلق فاق
تسليم من قبض مني فردا على الذي بي دفعت القرى تاب فؤادي بتوجه جزا ربي لي فيما كتبت رجزا توجه لي من الجميل تهلية الباقي بلا غمول ملكني المغني عن الملوك بي وبالماء عن السلوك ختمني الله على الخدام بالمنتقى المثبت الأقدام ختمني الله على الخدام بالمنتقى المثبت الأقدام خذ المواهب بغير كسبي بل بالإله وإله واسبي خذ المواهب بخير كسبي بل بالإله والإله واسبي مد لي الباقي جميل مددا بالمصطفى الذي لساني صددا نبينا أحمد ذاتي لله بكفاني الله در كل لا جئت له منذ خفت بالخلام جئت له منذ متاقت بالخلام وخات لما خطا كل ملام جئت له منذ قلت بالخلام وخات لما خدمها كل ملام من علي بالمنى المنان وبالنبي تسولي الجنان من علي بصفات ديان وبالنبي بارقني النسيان قلوب لله لي قد أقبلت بجاه ما ينزهلا وقد جلت أمداه غير العالمين رجت مني عيوب النفس خرجت محمد سائر مطير من يتلى ويندس نبينا باتن المقدس مطير من يتلى ويندس نسامة إلي سرا كليتي كفى الأذى وسرا عبادتي توحيد ربي والشنا على الذي ذاق لخير الوصنا تسليم من جلاني المثال على النبي الفايق الأمثال ginnaaw bi nag bi waxtu timis jotee ci la kilifa yi nag daal di taxawal joxe waxtu biñ jullee timis ba noppi nag ñu daal di tënk def benn réunion bu ndaw boo xam ne tënk liñ jot a gis ci yan plan d'action lañ mën a teg ba am li ñu bëgg. kon loolu mooy li nga xam ne doon nañ ko amal tey incha allahu rabbi dinañ dikkaat ak yéen ci beneen tomb ci beneen yaatal ci leneen li nga xam ne mooy liggéey bi nuy ñaanal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. سرورا لنا وبرورا لنا واجعل هذه القصيدة مما لم يسبق إلى مثلها واجعلها لناظمها عن مكاره الدارين وعن مفاسدهما جنة واجعلها لناسمها إلى الجنة التي وعد المتقون جمالا وجنة آمين يا رب العالمين وانصر علي بركات قولك فاتوا بسورة من مثل آمين يا موفق يا ملحم يا معلم يا منبئ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين